mbokk yi salaamaaleykum bu dee yéen a ñuy dégg rek comme toujours xamal leen ne yéen a ñuy dégg bu baax a baax bu dee yéen a ñuy dégg rek ngeen xamal ni ko live bi du yàgg daam lu ndaw luñ bëgg ñu bàyyi ci xel. C'est bon, ok. mbokk yi salaamaaleykum jërë ngeen jëf ci daje bi nga xamante ne dajawaat nañ ko tey à travers Jotna Media Group ngir waxtaane ak yéen situation bi nga xamante ne moom mooy situation bi dëkk bi nekkee muy ñaari situation yoo xamante ne politique moo am en ce moment muy aujourd'hui la candidature de Pastef mooy candidat au président Ousmane Sonko ak li xew cette semaine ce week-end même ak ci lu ñu toll nii ba ñëpp di wax naan candidature beneen côté bi ma ngay tasam tasul yooyu yëpp dañoo bëgg wax bu leer boo xamante ne bu ko bàyyee gars yi bàyyee xel dinañ xam ne ñun suñu njariñ ak suñuy force suñuy kàttan mooy ñu réunir ko ñun suñu biir ñu nekk benn continuer liggéey bi nga xamante ne tàmbali nañ ko boobu nag laay mujjee li nga xamante ne moo jëm ci Pastef ak suñu candidature ak ni ñu waree réunir u nekk benn boobu mooy bi nga xamante ne boobu laay mujjee et comme ni ma leen koy faral di waxee dernièrement live bi du yàgg dara incha allah parce que dañoo bëgg rek li ñuy wax mu leer nañ ba ñëpp bàyyi ko xel parce que même su dee aussi nous sommes des acteurs politiques yoo xamante ne ñoo ci dans l'espace politique avec Pastef dañuy observer aussi li nga xamante ne mooy am suñu digganteeg ñi nga xamante ne lañu ko siqal mais également dañuy observer ñun aussi suñu biir les militants les sympathisants que nous sommes sénégalais yi ñu doon ngir bàyyiloo xel nit ñi ci yenn yi wax naa ne fi ñuy mujjee mooy mbiru Pastef effectivement ak Ousmane président Ousmane waaye fi ñuy njëkki mooy li nga xam ne xew na ci semaine bii dama gis ñoom ñëpp ñu gisandoo ko mooy candidature Benno Bokk Yaakaar yi nga xam ne tudd nañ ko ba ñun ñëpp ku ci nekk di wax Amadou Ba parti yu bëri ñu wax ko ci mais ñu gis d'autres candidatures yoo xamante ne mi ngi ma commencé am biir Benno Bokk Yaakaar ñu bëri naan c'est très bien ñeneen di tàcc ñenn ñi naan explosé na ñenn di wax ne donc Benno Bokk Yaakaar tas na am na ñoo xamante ne ñoo ngi ci mbég parce que suñuy opposant lañu te mosuñoo bëgg ñoom ñu am lu baax parce que baaxuñu en réalité parce que ñoom dañoo baaxul donc ñoom jot ci nguur gi nekkul mbir moo xamante ne c'est souhaitable loolu leen ci yàlla musal waaye dafa am benn erreur boo xamante ne daf ñun ñu ngi koy def en ce moment erreur weesuwul ñun ñu jàpp ne Benno Bokk Yaakaar ak seen candidature yi nii dañoo tas seen biir et que ñoom ñëpp ku ci nekk da ngay dem xëccoo ji nguur loolu amul nekkul loolu faw ñu bàyyi ko xel li xew tey ak li ngeen di gis nii ab stratégie la boo xamante ne ñoom ñoo ko liggéey parce que gëmuñu élection présidentielle bu 2024 ci premier tour deuxième tour lañu gëm ñoom te ci la ñuy liggéey ñoom moo tax ñu libéré dans le nord Abdoulaye Daouda Diallo à Dakar et yenn zone yi nii peut-être un peu partout au Sénégal ci yenn villes yi ñu jàpp ne Amadou Ba moo fay nekk dans le sud notamment vers Kolda ñu libéré fa ki nga xamante ne moom mooy Mame Boye Diao et dans le Jolof ñu libéré fa ki nga xamante ne moom mooy Aly Ngouille Ndiaye
ñu jàpp ne moom bu ñu demee élection la Mame Boye Diao di am ca sud ba maanaam ku ma ko waxee côté Kolda moo tax may wax la Aly Ngouille Ndiaye di am ci côté Jolof la Abdoulaye Daouda Diallo di am dans le nord côté Fouta ak leneen li Amadou Ba di am loolu day tax premier tour day am ak yeneen parti opposition yi premier tour day am résultat boobu am donc deuxième tour day nekk loo xamante ne farata la bu boobaa ñoom ñëpp ñu dajawaat au nom de Benno Bokk Yaakaar jàpp ne ñoom ñooy am candidat daal di gagné continuité bi ñuy wax mu daal di continuer ci ñoom. moo tax ñun bu ñu toogee tey jàpp ne lii xew nii Mame Boye Diao ñu ne limogé nañ ko Aly Ngouille Ndiaye ne démissionné na Abdoulaye Daouda Diallo moom nee na day consulter basam dem xool ni mbir mi di demee. Amadou Ba itam moom wàcc comme étant le candidat officiel de Benno Bokk Yaakaar ñun ñu jàpp ne ñoom tas nañu kon mbir mi baax na ci ñun wala bokk ñu jàpp ci di ci wax ba ñu nax ñu erreur gënu ko rëy mësuñoo tas parce que gis nga ñii au moins nañ leen reconnaître benn mbir mooy ñoom baaxuñu waaye ci seenu ñàkk a baax ñoo ngi jéem a maintenir situation bi pour mu continuer ak seen stratégie bi nag ñun dañ ñu ciy nelawal ba mu ëpp parce que bu ma gisee wala ñun bu ñu gisee Facebook ñenn ñi di jubiler parce que yaa Mame Boye Diao bu ne moom dafay nekk candidat wala dàq nañ ko Aly Ngouille Ndiaye bu démissionné Abdoulaye Daouda Diallo boo xamante ne nee na day consulter basam ñu ne Amadou Ba la ñu jël ñu ne kat gars yi tas nañu demuñu bay tas stratégie la ñu teg xool carte Sénégal daat ne dans le nord Abdoulaye Daouda Diallo dans le centre côté Jolof ñu ne Aly Ngouille Ndiaye dans le sud côté Kolda ñu ne Mame Boye Diao et le reste ñu ne kat nañ ko bàyyi ak Amadou Ba premier tour jeex ñu dem deuxième tour ñun ñëpp ñu delluwaat continuité Benno Bokk Yaakaar lii mooy seen stratégie te lu ñu toog waxtaane la ñoom te Macky Sall moom moo ko présidé loolu ñun ca booba jamono est-ce que dañuy toog di naan gars yi tas nañu wala ñun dañuy dem gën a taxawal suñu bopp bañ cee taxaw bañ cee retardel suñu bopp xool naka la ñuy gën a dëgëralee suñu candidature préparer parrainage préparer suñu campagne ut les moyens financiers pour def ko parce que loolu rek ñun la ñu mën a def pour que ñun loolu yëpp ñu gor seeni tàkk bañ leen a topp parce que li tax li am mooy bu ñu ko defee waa Kolda jóg fële ànd ak Mame Boye Diao ñu frustré ci zone boobu ànd ak moom ne ñoom ci Benno Bokk Yaakaar lañ bokk ànd ak moom ñu frustré ci waa Jolof ci ne Benno Bokk Yaakaar lañ bokk ànd ak Aly Ngouille Ndiaye ñu frustré ci waa Fouta ànd ak Abdoulaye Daouda Diallo ñeneen ñi ànd ak Amadou Ba ñu dem élection premier tour jeex ñu ne kenn amul 50% ñoom loolu la ñu jàpp ñu dem deuxième tour ñoom ñu réunir ensemble jàpp ne mën nañoo gagner deuxième tour continuité am ñun pendant ce temps qu'est-ce qu'on fait moo tax bu ñu taxawee tey ñun di tàccu ak di jubiler wala di rafetlu lii xew nii c'est parce que nous sommes en train de tomber ci li nga xamante ne mooy seeni piège lii am ñoom nii la ñu ko bëggee lii mooy seeni calcul parce que bu ngeen seetloo ñun daam discours bu ñu tenir ne ñoom nañ leen xaar léegi seen biir ñu tas parce que du ñu am benn candidature ñoom ñu xam ne seenu tas Pastef ñëw wala président Ousmane Sonko ñëw mooy seen tortange parce que de baaxuñu te defuñ fi lu baax ñu ne même bu dee ñun bëggantewuñ nañu ànd parce que ñoo bokk suñu mbonte ci lañ nekk ni ñoom ngeen gis plusieurs candidatures mu mel ni ànd ñu fekk nañoo ànd dañuy déggante xam nañ fi ñu jëm xam nañ seen stratégie te loolu lañ na ma teg pendant ce temps ñun lan mooy suñu position est-ce que dañuy toog naan tas nañu ñoom seen biir est-ce que dañuy toog naan ñoom kat am nañ plusieurs candidatures ñëw est-ce que dañuy toog naan Benno Bokk Yaakaar tas na alors que ñun au même moment on devrait pouvoir se réunir pour être un bloc et continuer à faire le travail que nous avons l'habitude de faire loolu mooy première observation bi nga xamante ne moom laa leen doon bàyyiloo xel lii xew nii ci biir Benno Bokk Yaakaar ak seen candidature yi dama ne woon sax duma ci wax parce que seen mbiru bopp la waaye li tax mu jar ñu wax ci mooy dañoo gis ci ñun parce que ça nous concerne ñu bëri ñoo xamante ne ñu ngi ciy wax di ci jubiler wala di ci am yenn position yoo xamante ne dañ leen ciy nax demuñu bay tas seen stratégie la ñu teg pour continuer exister continuer gérer waat réew mi après 2024 continuer seeni sàcc continuer seeni rey continuer seeni dictature loolu mooy li fi am Macky Sall muy dem lan moo waral position yi muy def yëpp mu di ko def ngir jéem a xoqatal Pastef
marche mu ne du fi amee manifestation mu ne du fi amee ngeen foog ne dalee na bàyyi ak ñoom rek ñu continuer ku ci nekk ne candidat la amul seen stratégie la parce que moom gannaawam lay ragg te pour mu ragg gannaawam ñoom ñëpp ñoo def seen njomte dañuy àndaat ensemble continuer ko loolu moo waral ñu def seen stratégie bi mel na lu tasaaroo te tasaaroowuñu ku ci nekk da ngay uti ay voix lu mu bëri ci zone bi nga nekk téye ko muy say voix yoo xamante ne jàpp nga ne mooy sa premier tour deuxième tour am parce que kenn ci ñoom du am 50% ñu réunir ensemble ki jël deuxième ci ñoom wala boog ki ñu jàpp ne ñoom mën na faire face à l'opposition ñoo ñu réunir ensemble nekk benn ponk benn parti wala benn coalition dem xeex ak opposition bi continuer fi toogaat loolu mooy aujourd'hui le projet bi nga xamante ne moom la Macky Sall teg ak waa Benno Bokk Yaakaar bu ngeen jàppee ne seen démission yii ñoom xool leen ku ci nekk ak sa histoire Aly Ngouille Ndiaye da ngeen di fàtte li ñu wax ci moom ak li mu jot a def ci réew mi ngeen yaakaar ne dina opposé woog Macky Sall opposé woog Benno Bokk Yaakaar bu koy def di torox te xam na ko Mame Boye Diao li mu def ci ay toj-toj ci wàllum suuf moom Mame Boye Diao xam na ko Abdoulaye Daouda Diallo waxaale wu ko mbirum armement yi ngeen dégg yëpp moom moo ko dekkee c'est presque Amadou Ba moom voilà vous savez c'est que ñun ñëpp xamandoo nañ mbir mi kon ñoom ku ci nekk yor nga lu ne fang loo xamante ne tegu na sa kaw kenn du ci génn di def démarche solitaire sachant que loolu mën na la indil problème seen biir la ñuy am li am stratégie la entre eux kon ñun nañ leen bàyyi ak seen stratégie te xam ko nag xam ko bu baax a baax bu ñu xamee loolu xam ne stratégie la xam ne ñun amuñu sax ndam ci kaw loolu nekk ci di ko commenter ñu dellu si waat ñun ci li nga xamante ne mooy suñu responsabilité ñun en tant que parti politique gis ngeen man damay wax ne gàcce ngalaama Pastef parce que dafa am yu xam ne am na dans l'histoire politique du Sénégal de Macky Sall à nos jours te loolu amul benn parti politique boo xamante ne faire na face à Macky Sall te Pastef la réussi mooy Macky Sall bu bëggaan a songu parti politique day fexe ba ci biir parti bi en plus de l'attaquer sur les droits du parti day fexe ba ci biir parti bi mu tas ko mu jël fa ay ténor jël fa ay leader politique yóbbu ñooñu rejoindre ko pour mu xoqatal parti boobu tas parti bi wala indil ko problème Macky Sall li mu mësta mën a réussir mooy fexe ba tas Pastef gisu leen benn leaderu Pastef kuñ na kat kii kilifa la ci parti bi koo xam ne Macky Sall jël na ko yóbbu réussiru ko ba tey teg nay pexe lu ne teg na ko promettre na woote na forcé na lu ne def na ko réussiru ko loolu moo tax ñu ne gàcce ngalaama Pastef parce que Pastef continue à rester un bloc quelles que soient les difficultés que nous rencontrons avec ce régime là teewul Pastef reste toujours ce bloc là c'est-à-dire amul benn leader boo xamante ne Macky Sall jël na ko yóbbu kon Pastef reste toujours ce qu'il est c'est-à-dire benn bopp bi nga xamante ne doon na ko avec la confiance le respect et l'affection bi ñu am ci ki nga xamante ne moom mooy le leader du parti mooy le président Ousmane Sonko kon loolu ñun bu ñu ko amee tey aujourd'hui fii ñu toll nii nous avons un seul objectif notre objectif mooy de nous préparer en conséquence c'est-à-dire préparer parrainage préparer moyens financiers yi nga xamante ne dañuy demee élection préparer suñu candidature bu dëgër dem xeex yi ngir gagner ko parce que après tout il y a li ngeen di gis mooy li ñu jàpp ne moom waa ji fi mu ne nii jekku na mais li xew ca biir ak conditions yi nga xamante ne ñenn ñi teg nañ ko notamment ceux qui gèrent la sécurité du pays li ngeen gis ak li am wuute na parce que moom mi ngi ci ay jafe-jafe parce que bu ngeen jàppee ne certes Pastef nekk na ci ay jafe-jafe jàpp nañ ay xaleem ñenn ñi gaañ nañu leen ñi rey nañ leen ñi génn nañ réew mi pour continuer liggéey bi nga xamante ne ñoo ngi koy def waaye la majeure partie ñi ngi Sénégal toog di xaar te di liggéey pour préparer li nga xamante ne moom mooy 2024 2024 encore une fois de plus c'est à notre portée mais pour mu nekk à notre portée foog ñu bàyyi xel ñaari mbir mooy ñu préparer bu baax a baax suñuy parrainage ba am lu doy ci parrainage ba am loo xamante ne sax mën nañoo yóbbu plus de 1 million de parrains plus de 1 million de parrains c'est hyper important gars yi bàyyi ci xel parce que loolu bis bu ñu ko amee ñun lu ñu neex ak fu ñu bëgg mbir mi danañ ko fa orienter boobu bis njëkk ñaareel bi ñu ut les moyens financiers pour préparer bu baax campagne bi parce que dañ ko seqal ay sàcc lañ yoo xamante ne
alal ji jël nañ ko teg ko seeni loxo te dinañ ci def lu ne ci campagne bi waaye sénégalais yeewu nañu ba xam nañ li nga xamante ne moom mooy la bonne gré de livrer maanaam luy dëgg lu dul dëgg xàmmee nañu ko kon ñun nañu préparé loolu bu baax a baax a baax gëm ne 2024 ñun dañ ciy génn gëm ne 2024 suñu candidat day jàll gëm ne 2024 dañuy jot ci réew mi waaye loolu nag pour mu am foofu ñu bàyyi xel ne ñee la ñuy def yëpp stratégie de diversion la pour continuer ñoom parce que ñoom nekkuñu amuñu jàmm pexeluñ la ñuy teg pour nërmeelal nit ñi réeral nit ñi li ngeen gis ni dara du ci dëgg lenn lay dëgg ci li am xew ci réew mi tey mooy la position radicale assumée et voulue de Pastef et du président Ousmane Sonko li ci des yëpp ay naxaate la ay deal la parce que ñoom la politique pour ñoom c'est le deal la politique pour ñoom naxaate la politique pour ñoom fexe ba teg ay pion pour leurrer peuple bi la ba continuer yor li nga xamante ne mooy pouvoir bi mbokk yi live bi dama leen waxoon effectivement du gudd te lii laa ne woon dinaa leen ko xamal ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax a baax tey suñu objectif tey mooy ngalawaay ñoo ngi nii jëm ci parrainage yu ñuy war a tijji bientôt na ñëpp wàcc ci terrain bi ñëpp wàcc ñu defee ko sous la forme Pastef mi ngi ciy liggéey ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen xëy na du ñàkk di ngeen gis coalition présidentielle yoo xamante ne dinañ judd bu yàggul dara yoo xamante ne day soutenir nos candidats la candidature de Pastef yooyu nag dinañ ci liggéey ba mu am fulla ak fayda bañ am les parrainages qu'il faut loolu mooy bisi njëkk beneen bi mooy ñoom la ñu nekkee ak seeni dileeg seeni pexe ñu bàyyi ko ñoom parce que comme ni ma leen ko waxee bu ngeen jëlee carte Sénégal xool ko rek yéen carte bi xool nit ñi ma leen tuddal ku ci nekk position bam nekk di ngeen xam ne ñii seen objectif mooy fexe ba disperser les voix ci premier tour bi deuxième tour bi ñoom ñu réunir ensemble au sein de leur Benno Bokk Yaakaar continuité ak mbonte gi nga xamante ne teg nañ ko ci réew mi ñu bëgg mu continuer on va refuser ça et on doit refuser cela et la seule manière de le faire mooy non seulement ñu xamal Sénégalais yi lii ma leen wax ñëpp yëg ko xam ne objectif bii la ñu am mais deuxième bi mooy ñu réunir ensemble continuer joxat la ko Pastef alhamdulilah ba fii may wax ak yéen amul kenn koo xamante ne jéem na mën a tas Pastef réussir parce que tas parti politique mi ngi tàmbalee ci nga jël ay leaderam tasaare leen xëcc ñi nangu xëcc ñi yóbbu loolu amagul Pastef gàcce ngalaama leader yëpp sympathisants yëpp militants yëpp ñu ngi gën a taxaw tey gën a gëm projet bi gën a gëm président Ousmane Sonko donc Macky Sall mënul a tas Pastef moom sax tas boppam moom moo ko gën a yomb tas Pastef parce que Pastef def nekk na li mu doon kon ñun nañu gën a am fulla ak fayda réunir ensemble préparer élection présidentielle 2024 xanaa rek di sant yàlla bu baax a baax ak di leen remercier ci déglu bi nga xamante ne am nañu ko yéen ci live bi liñ ci waxte du noonu rek ngeen jéggal ñu ko te xam ne dañoo jàppoon ne foo ñu waxtaane ak yéen bàyyi loo leen xel yenn yi ngeen xam ne de l'autre côté ni ma leen waxee rek ci loolu lañu nekk ci loo xamante ne ñoom seen mbonte dañoo bëgg mu continuer seen stratégie lañu nekk waaye ñun nañ nekk suñu stratégie te suñu stratégie du dara mooy essayer réunir préparer suñu parrainage bu ñu parrainer kenn ku dul waa Pastef kenn ku dul Pastef buñ ko parrainer waaw loolu moom nañ ci am fulla ak fayda taxaw pare am fulla ak fayda ba programme li nga xamante ne moom mooy suñu élection présidentielle 2024 di jéggalu ci kàddu yu guddi di leen jox rendez-vous incha allah prochainement suñu amee yeneen information yu ñu jàpp ne war nañ ko waxtaane leneen loo xamante ne jàpp nañ ne war nañ ko partager incha allah ñu leen ñëwaat ñu échanger ci jërë ngeen jëf